Assalamu alaykum mbokk yi andal chaîne YouTube Daré Al-Qur'an ñi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal ci vidéo yi nga xamanteni mom lañ baaxoo di def ci chaîne bi di la wax budi abonné go nga daw YouTube nga bind Daré Al-Qur'an bu ko defé chaîne dana genn nga abonné ci chaîne bi bu ko defé ñew ci leçon yi comme ni nga baaxoo di defé bobu ñu gis moy i gis nga waxon nañ i fi mi nekk masque bi i stop di a i a boko bolé mu jox la i a bi stop di la am nga bolé mu nek i a lam gis nga i a la am lam i a lam bi stop di i a nga bolé mu jox la i a ma al mal nga bolé mu nek i a mal bi stop di i a ir si al sil nga bolé ko mu nek ir sil stop di i ar nga bolé ko mu nek ir ri as ris nga bolé ko mu nek ir ris stop di i af if h am hum if hum if hum stop di i aq iq to a to nga bolé mu nek iq to bi stop di i am im na a na nga bolé mu nek im na bi stop di i as nga bolé mu nek is ma a mu jox la ma is ma bi stop di i h ish ra ab nga boole mu jox la rab nga boole lepp nek ishrab ishrab bi stop di a an si at sit nga boole mu nek an sit bi stop di a aw khi ad khid nga boole mu nek aw khid a aw mom aw rek la lay joxat aw khid bi stop di a an hi am him nga boole mu nek an him wala fay kon dafa nan leer na tay waye dama ci doliat leçon biñu ñëkkon jankere bu ko defé ñu ijeel ko suñu bop bop mu ñu kay bayyi non bu ko defé kenn ku nekk yaaki ijeel sa bop moy leçon bi nga xamanteni mom lañ jottu jang semaine bay jall